yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Boustan TV wala Taif Jadid Info ku ñu gis rek xam ne ñu ngi dëgmal bis bu màgg muy grand magal de 11 mars muy màggalu Taif. kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci réew mi wala bitim réew ñi ngi fi nga xam ne moo di barabu Serigne Mbacke Mouhamed ak Serigne Abdou Fatah fi nga xam ne nag fi la ñuy taxawoo li nga xam ne moo di bis bu màgg bi kon nag dañuy ànd ak yéen rek daal di dugg ci biir barab bi daal leen wan rek lépp loo xam ne rek jugee na fi kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan topp leen ñu wan leen li nga xam ne moo di bâche bi ak lépp loo xam ne daal nekk na ci li nga xam ne moo di biir barab bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñu baaxoo seetaan ki fii nag ci li nga xam ne moo di barab bi ci wàccaayu màggal gi kon nag ñu toog ak suñu jëwriñ muy Serigne Sall Gadiaga waaye kon Serigne Sall rek dañuy ñëw rek nga daal ñuy jukkil tuuti ci li nga xam ne moo di wàllum installation li nga xam ne moo di bâche bi. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax nag siyaare sama mbokki taalibe yi am di ba ak suñu Mame Massar suñu Ndiaga sama xalifa sëñ suñ mag ñu bëri ñu ngi siyaare ñëpp siyaare mboolem képp koo xëy ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey xam ne liggéey bi wax dëgg yàlla seet na suñu xol lool waajtaay bi daal tànnam xel yàlla na yàlla doon bañ àggal ak jàmm barke alxuraan ñoo ngi siyaare ñëpp nag leen baal àq te xam ne daal lii kawe njort lañ ñu ne dëgg la nag turu ñi ci ñun la ne waaye nag ñoom lañ jiital yàlla tàmbalee ko bismillah rahmaan rahim waaw wax dëgg yàlla xanaa gis ci Pastef rek jàmbaar ak takk passeport bu gën a wér ndax mbir mooy def tànk daanaka tey wax dëgg defu jënd tànk moom wax dëgg yàlla moom barkaala sant nañ bu baax ci mbir boobu moom ndax nit moom bu xasee xam ne ko war rek day neex àndal ñuy àndal suñuy jaay suñuy mag lañ suñuy lépp lañ te wax dëgg yàlla gis nañ barkaala jafe-jafe moom taxu koo demee noonu ndax liñ ci doon seen lépp lu bari jàpp nañ yow xaw am tuuti gàllankoor dañ naan comme bagage bu xaw a tardé tuuti rek moom lañ doon wax te it loolu it ak kii la rek waaye du dara wax dëgg yàlla sant nañ bu baax daal ndax ñi ko doon jëlee tamit xaw nañu ko yombal ndax xam naa biñ jógee fii keroog xaw a ratee moo tax ñu xaw a guddee waaye kon xaw nañu romb fii waaye nag sant nañ bu baax ndax pas-pas lañ doon la nit ñi lañ ko doon jëfee moo waral fi xaw naa fi ne moom tubaarkàlla xamaa ñu gën a doole sant daal ndax ñu ci benn jafe-jafe ci wàllum installation. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sunu wasila Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mouhamed suñu borom bàyyi ko fi ba yéeneen ci sëñ Tuubaa mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim naka noonu lañ koy ñaanalee suñu kilifa yi nga xam ne si ne ñoo ñu jiite ci liggéey bi muy ku mel ne Moustapha Dieng général ak ku mel ne Moustapha Dieng niveau ji ak Gërës Sey ci Daaru Salaam Darma ñoo ngi leen di ñaanal bu baax di ñaan suñu borom kattan na leen ba seen liggéey suñu borom sàmmal leen ko sañ leen ko fu yàq ko ci barke Cheikhul Khadim di ñaan dongay laxsaa yi nga xam ne si ne ñoo fi nekk def lu am solo lii ñoom it suñu borom bàyyi leen fi te defal leen ngërëm lu ànd ko ñibbi te ba buñ fi jógee bokk ci ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy dimbalee tamit te tañ bañ leen a dimbali ndax ku gis lii ñu ne la barki démb lañ ko tàmbali mu daanaka mën nañ ne li ci ëppoon solo daal di jàll kon loolu positif la ak bëgg la ak dogu la kon nag yàlla ñu Sëriñ Tuubaa saxal te boole ñu ci dimbali ñoom nag boo xoolee mel na ne li nga xam ne si ne moom lañ leen fi indee ak li nga xam si ne moom la ñu waajalee bis bi xam nañ ki ñu defal bis bi ndax ñaar ñi ko defal muy suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma diine jëmul suñu Cheikh sëñ Mouhamed diine jëmu ko Cheikh Abdou Fatah dañ koy jëlale kon ñoom xam nañ ne ñi ñu defal bis bi jaar nañ ko ndax sëñ Mouhamed sëñ Cheikh dañuy wax ne ëpp doole te duna ko doo ci moom lañ ko gisee raw gaa yi taxaw néege kooku loolu rek doon na ci sëkk boo ñëwee ci sëñ Mouhamed ñëpp xamoon ko barki dem rek wax naa ko fii bi ma duggee ci palais bi nee na kuñ ne woon sëñ Mouhamed am na palais ak li muy joxe kon war nañoo mën a xam ne bu fekkoon joxe day tax a jeexal ku mat du saxaat karaw loolu rek war nañ ko jàngee sëñ Mouhamed bu baax a baax muy jëmm joo xam ne si ne mën nañoo wax ne xalima gi ko yàlla binde bi mu paree bindeetu ci keneen da koo far sëñ Mouhamed
xalima gi ko yàlla bindati ci keneen ndax li mu doon def ci moom lañ ko gisee woon daañu ko wax ne ko bi mu tàmbalee jumaa ji digg naa daañu ko wax ne ko yow de li nga sumb daa bari lu fi ñëw nga joxe ko mu ne su ma demee ba nga xam ne si ne mënumaa boole liggéey jumaa ji ak dimbil nit ñi ma bàyyi liggéey jumaa ji tey dimbil nit ñi loolu daanañ ko wax daana ko wax mu doonoon jëmm joo xam ne si ne suñu borom da koo bind ci xalim ak maa tey ndax liñ gis ci moom dong lañ ko gis sëñ Mahamed ca noppi ga sëñ Mahamed ca dal ga sëñ Mahamed ci yërmande ja waaye nag gàcce nga laa ma sëñ Mahamed yàlla fay na ko comme ko fayee Cheikh Moussa Ndibo ji kenn du moom yàlla nañu ko suñu borom bàyyil ba nga xam ne lépp loo xam si ne bëgg na koo bay ci toolu lislaam suñu borom kattanal ko ba lépp mu def ko ni nga ko bëggee te suñu borom te ñu ànd ko ak moom te suñu borom defal ñu ay xéewal defal ñu ngërëm lu seetlu ànd ak ñibbi defal gu yeesu ak yàqule aajo ju faju lépp baax te dara bañ a yàqu liggéey bi seytaane bañ ci am wàll barke Seexul Xaddim li jàll lépp rafet na ànd nañ ceeg xel mu dal ak xol bu seddu guy te gëm nañ ne liñ jëm mooy dàq kon nag yàlla nañ suñu borom bàyyi yàlla nañ suñu borom bàyyi ba nga xam ne si ne lépp lu suñ Moussa Mouhamed Mbacké bëgg ñu bokk ci ñi nga xam ne si ne ñun ñoo koy def ñoo koy tàmbali ñoo koy mujje barke Seexul Xaddim ñu ngi sant bu baax nag suñu jëwriñ yi nga xam ne si ne ñoom lañ feggool mu mel ne sëñ Abdou Gadiaga ak sëriñ Amdi Bam yi nga xam si ne moom lañ ñu booleel muy njiit loo xam ne si ne nag yorut digug dig ginnaaw ndaxte jiite yombut rawatina nga jiite ay donga daana xëre jiite waaye nag suñ borom dimbali na ko te dimbali waale ñu ba nga xam si ne tënku nañ ci benn baat boo xam si ne bu ne def leen ñu def bu ne bàyyi leen ñu bàyyi waaw loolu nag du ak njàmbaaram waaye nag bëggu sëriñ bee la gaa yet xam li leen tax a jóg xam ne defaluñ am di defaluñ ëpp defaluñ saar maam ku ci nekk la bàyyi njëriñ mos na ko wax daan ne ku fi ne daara ji loo fi waay manaam ba ëppale si rafal ab cër defaloo ma ko waaye ku dem te yóbbaale woo dara wàññiwu ma dara loolu nag la gaa yi baat boobu la gaa yi jël teg ko seen kanam rek kon nag noo ngi sant yàlla bu baax di ñaan suñ borom mu dugal ñu ci bis bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin te suñ borom dimbali ñu buñ ci jógee lépp loo xam ne doon nañ ko yóotu ci lu baax suñ borom defañ ci lu kawe njort lépp loo xam ne si doon nañ ko ragal muy aw ay wala aw musiba suñu borom dàqal ñu ko ba nga xam ne si ne dañuy sori bi te dootu ñëw maanaam na lor dem te dootu ñëw njëriñ ñëw te dootu dem barke Seexul Xadim jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax yéen ndax def ngeen lu am solo déplacé wu ñëw ngir jël si liggéey bu am solo bi loolu yéen a ko fi njëkk a def jàpp nañ kon nag yal na leen yàlla defal mag moo xam ne si ne mag mu am ñam dafa leen magum lislaam barke Seexul Xadim seen yéene ci liggéey bi Cheikh Moussa Mouhamed yal na leen ko suñu borom defal barke Cheikh Mour Moussa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen yi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñu publication fii ci YouTube abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi